كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يهمنا. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ni yéen a bàyyi xel Soldat TV yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare tey nag ñu ngi fii ci Xayma ya ñu jàkkaarloog Serigne Thierno Seck borom xam-xam boo xam ni kenn du leen ko présenté yaakaar naa ku ko xamul it dégg nga ko xam naa Serigne Thierno dañu lay nuyu bu baax a baax ginnaaw loolu ñu bàyyi la nga présenté wu te nuyu Sénégal ak biir réew ak bitim réew yëpp. auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. ñu ngi leen di delloo siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay tey rafetlu bu baax jotaay bi di rafetlu bu baax it teewaay bi. waaw Serigne Thierno ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bi am solo bi macha allah xam naa kon dañuy daal di jublu rek ci liggéey bi comme que temps amul Serigne Thierno ku ko xam-xam ko ci wàllum ñaan ak faj ay xeetu jàngoro yu bëree bëri muy borom xam-xam bu mag. xam naa dañuy commencé ndax gis nañ fi ay garab yu bëri yuñ tegle nii ñu koy wax musxam ak yeneen xam naa kon dañuy dugg rek ci musxam bi naka la nga Serigne Thierno di defaree. waa jërëjëf waa mu mel ni musxam bi maanaam dafa bëri ay façon yoo xamante ni ñu ci bëree bëri ñu ngi ciy jug di ko liggéey ak di ci wax waaye nag bii nga xamante ni ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp di ko saytu di ko liggéey ci anam bi nga xamante ni mu nekk ci anam bu wóor te sell itamit mu nekk loo xamante ni maanaam képp koo xamante ni jëflante nañ ci yàlla dogal nga am ko maanaam bépp boo mos a jël moom di nga xam ne bii bokkut ak bi nga daan jël ndax dañ koy saytul suñu bopp defar ko ba nga xamante ni moom soo ko jëfandikoo du la lor te li nga ko bëgg di nga ko am. macha allah loolu leer na Serigne Thierno kañ la commencé di defar comme ay garab yi ak ñaan bi kañ la ci dugg waaw man loolu bëgg na ci ay leeral. waaw loolu moom dinaa ci sawar pour tontu la ci ndax xam-xam moom nekkul loo xamante ni fenn dong lay dëkk. xam-xam lii mën nga koo jàng lii mën nga koo donn lii mën na la koo sol waaye nag ñett yooyu yëpp dafa daje ci suñu jëmm ndax leen li jàngal nañ ko suñu bopp leen ni gëstul nañ ko suñu bopp am na ci it loo xamante ni dañ koo donn waaw. macha allah Serigne Thierno waaw kon mbokk yi yéen a ko dégg mu ngi noonu musxam bi moom yan xeetu jàngoro lay faj ak naka dañ koy jëfandikoo. waaw musxam bi maanaam am na ci qualité yu bëree yoo xamante ne dafa laxasu ci biir ndaxte maanaam musxam lañ koy tuddee waaye boo ko jëlee dina faj ci yow yeneen jàngoro yu nekkoon ci yow yoo xamuloon yoo xamante ni bokkut ak musxam bi kese parce que dina faj dina raxas sa deret dina rempli tamit sa kàttan ba képp koo xamante ni yaa ngi jëflante ak moom maanaam dina xam ne yow mi am na looy jël ndax kenn ku ci ne xam ne néew kàttan moom dafa bari te it ñi koy jaayit bëri nañ waaye bokkuñu waaye bi nga xamante ni yàlla mi ñu ci sutural ñi ci jëflante ak ay nit képp koo xamante ni jël nga ko maanaam di nga ñëwaat te da nga indiwaat ay nit loolu nag li ñu ko may mooy maanaam topp garab gi ak di ko gëstu ay timat topp koo xamante ni maanaam bëgg képp kuñ ci jëflanteel nga am ndam loolu moo waral ñu sonn ci di ci def tamit li ci war ndax mos xam boo jëlee garab gii dina faj bépp yaram kii tawate yaram ju nekk ci sa biir en plus tamit dina raxas sa deret en plus dina wàññi sa ndoxum siti waaye yokk kàttan ne ko tax a jóg. waaw yokk kàttan tax a jóg mu mel ni nekkul tamit benn garab rek ndax dafa mel ni ñaar la am na ci boo xam ne dafa mel ni ci yàllu émérite lay dox bii bëggoon nañu xam tamit moom naka lay doxee moom it. waaw émérite bi it comme li ma la wax ci mos xam bi léegi rek ndax moom moomu noonu la garaawee te it noonu la bëree ay lu muy faj ci yow itamit maanaam noonu la bëree maanaam lu baax lu ci nekk loo xamante ni ay njariñ la loo xam ne bu duggee ci sa jëmm maanaam di nga xamante ni maanaam garab gi lii nekk ci yow garab gee ko ci def ndax benn pot bi day faj ñetti jàngoro day wàññi day faj néew kàttan day faj ndoxum siti waaye hémorroïde moo ko tax a jóg fu mu fekk hémorroïde moom da koy faj ba mu wér waaye nag li tax ñu yokk ci matière bi ngir bëgg maanaam boo ko ñamee gaaw ñëwaat sa jàngoro gën a wàññeeku bu baax a baax nga am ci ak sawarte ak yokkute ak tan ci sa jëmm moo waral ñu jël benn pot bi liggéey ci ñetti matière yoo xamante ni bu ci nekk ak la muy faj waaye hémorroïde moom moo ko tax a jóg loolu dañ ko ci ñambaase rek pour askan wi nga xamante ni yàlla boole na ñun ñu am ci ñun yaakaar. macha allah Serigne Thierno leer na naññi kon mbokk yi mu ngi noonu garab gu mu ngi nii képp koo xam ne bëgg nga ko nag naka lay def ba am ko.
waaw garab gi képp koo xamante ne bëgg nga ko bu dee ci Touba la da ngay ñëw fii ci Touba Asilem 2 ci tëri Soxna May bi boo ñëwee bu foofu soo wootee ci numéro yi mën ngaa woote ci 78 465 15 09 mën ngaa woote it ci 77 185 81 09 bu dee Dakar it boo ñëwee Malika am na fa boo ñëwee Apix am na fa boo ñëwee Sika Mbaaw am na fa boo ñëwee Kër Massar am na fa. waaw ku mel ni kon suñu Thierno moom nekkul rek Touba rek lay yëngatoo mu mel ni day yëngatoo biir Touba ak li nga xam ne mooy biirum sa biir réew mi yëpp léegi nag bëggoon nañ xam ne adresse yu baax a baax yoo xam ne ndax li nga lim fii bëri na ñoo xam ni jàmbat ji bëri na lool kon dañoo bëgg ay leeral yoo xam ne daal képp koo xam ne bëgg nga ci garab yi boo jógee da ngay dem directement foofu rek nga dem ko wala numéro bi nga woote moom mooy dox fépp wala. waaw am na tamit numéro yoo xamante ni ñu ngi ci biir po yi ndax boo ñëwee ba Apix foofu dama la jox numéro bi nga xamante ni kama fa nekkal numéro bi nekkul fi waaye boo ko wooyee di nga ko jot. boo ñëwee ba Sika Mbaaw tamit am na numéro yu ci nekk numéro yi boo ci wootee moom tamit yàlla dina la yóbbu ba ci ki nga xamante ni moo yor garab yi mu defal la ci tawféex. maam bu ñu la déggee ku woote ci numéro yi nga joxe di nga ko jox ay tegtal yu leer fu mën a nekk moom dana mën a am garab gi. incha allah mu mel ni nag sëñ Thierno yëmul ci garab yi rek ndax day yëngu ci wàllum lasaar ak yeneen yu bëree bëri xam naa kon dañuy dugg ci wàllum ñaan mi ndax sëñ Thierno yi muy def matière yu bëree bëri la te suñu borom may ko ci macha allah xam naa kon lasaar bi moom comme ban xeetu seet la sëñ Thierno di def. waaw mu mel ni wàllum seet maanaam bari na te bokkul ndax it am na ci seet yoo xamante ni sa tur ak sa turu waajur lay jël am na ci seet yoo xamante ni du soxla sa turu waajur sa tur rek nga may jox nga woo ma téléphone bala nga coupé ma wax la li nekk ci yow lépp bu fekkente ne dalaa jaral nga jóg ñëw ba agsi ci man boo ma waxee sa tur juróom nga may wax dara mën naa la wax fi nga jaar fi ba nga juddoo ba léegi. macha allah loolu ñoo ko dégg noo kon mbokk yi Serigne Thierno mu ngi nii ñu fàttali leen adresse bi mu ngi nekk Asalem 2 kon képp ko xam ni yittewoo nga Serigne Thierno muy borom xam-xam bu mag yaakaar naa ñu koy laajte bëreetul léegi ndax boo duggee ci réseaux sociaux yi da nga koy gis bu baax a baax muy def liggéey bu am solo kon ba tey Serigne Thierno dañuy continuer rek ndax Serigne Thierno moom day faj ay lu mel ni ay xeeti rab ak saytaane yooyu wala yooyu moom day lasaar ak garab rek lay def. waaw maanaam garab yi nag maanaam yemuñu ci ndax kenn ku ci nekk maanaam ak jàngoor jami jàmbat ci yow. dëgg la ak na muy ñëwee ci yow maanaam nit dina ñëw ci yow hémorroïde kese tax koo jóg hémorroïde rek nga koy faj. nit dina ñëw ci yow ndoxum siti kese tax koo jóg ndoxum siti kese nga koy faj. nit dina ñëw ci yow ngir néew kattan kese néew kattan nga koy faj. waaye ki nga xamante ni dafa ñëw ne ma dama amee rab wala mu ne ma tamit damaa taxawaay bu yàgg wala mu ne ma it kayit yi may lijjanti mënu ma cee jot su boobaa it danañ ci jëflante ak moom jaar ci moom yoon woo xamante ni buñ ci jaaree suñu borom dana ko ci defal ndam ndax it ñu ngi ko fi defal ñoo xamante ni kenn ku ci nekk buñ ci jëflante ak yow maanaam di nga ñëwaat te di nga indi ñu baree bëri waaw. maanaam kon bu ñu déggee Serigne Thierno dafa mel ni moom day yëngu ci wàllum koo xam ne daal day liñu dara mu teg lu mel ni ay kayit ak yu demee ni ko noonu ak ñi nga xam ne ñu bëri bëgg nañ ko léegi muy tukki bi nga xam ne moom la ndaw yu jël ndax Serigne Thierno da ciy def ay ñaan ku bëgg a tukki bu yomb te gaaw. waaw moom it dañ ciy def ay ñaan ndax waaye nag kenn ku ci nekk ak na ngay dikkee ci ñun ak na nga koy bëggee ndax am na ñoo xamante ne dañuy dem ba fële duñ mën a ñëwaat am na ñoo xamante ne dañuy bëgg a dem waaye duñu xam yoon wan la ñuy jaar ba bëgg a dem waaye nag ki nga xamante ne dafay nekk te bëgg a dem buñ déggantee maanaam ñu wax ko yoon wi muy jaar bu ci jaaree suñu borom dana ko defal ndam ki nga xamante ni dafaa nekk bëgg a ñëw bëgg a dellusiwaat ci ak njabootam mënut a ñëwaat suñu déggante ak moom buñ ko tegee ci yoon wan koy teg defal ko li ñu koy defal incha allah rabbi suñu borom dana ko indiwaat ci jàmm ba mu gisee ak njabootam. macha allah Serigne Thierno am na solo loolu kon mbokk yi ba tey ñu waxaat leen rek mu ngi noonu képp koo xam ne aajowoo nga Serigne Thierno numéro yi mu joxe xam naa dina ko joxewaat te bu ngeen xoolee ci suuf écran bi sax dana nekk ci suuf di daw ñu bàyyi xel bu baax léegi Serigne Thierno maanaam dafa am léegi loo xam ne dafa bëri jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw bëgg am doom te mënuñu am doom ndax Serigne Thierno tamit day yëngu ci lu mel noonu wala. waaw wàllum taxaw wax naa ko léegi maanaam dañ ciy ñëw bu baax di ci jëflante ak ay nit bu baax a baax waaw xam nga nag maa faj nit moom loolu mooy maa fekkee te bakkan lay laaj waaye nag képp koo xamante ni ñi may jëflanteel xam nañ ko te ñu ngi may sifur kon maa man jërta wax da ngay jëf rek ñu gis waaw. waaw loolu moom dëgg la mel na que ni xam naa heure bi moo xaw a xat sax waaye am na ay témoins yoo xam ne bëggoon nañoo dugg ci biir émission bi waaye temps bi moo xaw a xat
xam naa nag suñu Thierno ndax day yëngu ci comme wàllum ku bëgg am soxna te mu jafe ko wala ku bëgg am borom kër mu jafe ko loolu tamit bëgg nañ suñu Thierno tamit dugg ci bu baax a baax ndax jamono ji mel na yaatu na ci réew mi te jigéen ñi bëgg nañu borom kër célibataire bëgg nañ soxna. waaw ndax jamono ji moom ñaar yooyu moo fi nekk waaw ku bëgg soxna ak ku bëgg borom kër. am na ci ñoo xam ni rab moo leen a jàpp ba luñ dugg ma yàqu. am na ci ñoo xamante ni maanaam suñ borom day dogal luñ dugg tamit maanaam du réussir loolu rab da koy def. am na ci ñoo xamante ni dañuy dugg ci mbir te duñ ko waajal ndaxte loo duggee ci ak neen rek génn ci ak neen waaw soo ko waajalut faaw nga amee jafe-jafe ndax loolu day am ci ay nit. waaye tamit maam képp koo xamante ni loolu moo la yitteel suñ ci déggante wee sa aju dina faju incha allah. macha allah kon leer na ba tey mbokk yi yéen a ngi déggandoo mu ngi noonu xam naa dañuy dugg ba tey fu mu laal rek muy ci wàllum rab moom nga xam ne tudd na ko te mu nekk lu yaatoo yaatu sonal ñu bëree bëri ndax sëñ Thierno day faj rab. waaw ba tey comme ni nga ma ko laajee léegi rek rab dañ koy faj bu baax ndax ñun samay maam dañ naan faj rab moom nekkul loo xamante ne maanaam dama tëb rek di ko def dama cee am ndigal ba pare dama koo donn ndax boo xoolee sama néegum ndey ñëpp rab la ñuy faj kon tey ji man su ma fajee rab dama am ay sart yoo xamante ne dañ ma koo teg ba pare ma doog koo tegoo ba pare doog cee mën a jublu ndax da ngay gis sëriñ ñu bari di ñaan naan du ma faj rab du ma ko def nii du ma ko def naa man nag dama cee am ndigal moo tax ma di ko def ndax it maanaam ak lu mën a doon rek bu la ca tànnee jiital la ca loolu faaw da nga koy def ndaxte ay sart yu ñu lay tegal la soo ko defut it jafe-jafe mën na la ca fekk waaye soo nangoo nag mën nga ci am ndam waaye dañ koy faj bu baax a baax tey mosuñu ci am benn jafe-jafe nag ndax da ngay dégg ko naan damaa commencé di faj rab ba yàgg am jafe-jafe dafa am lu ko waral te képp koo xam ne da nga koy faj dafa war a am nooy toogee waaw dañ koy faj bu baax te amuñu ci benn jafe-jafe nag ak bu mën a doon dañ koy faj waaw xam naa dañuy desandi foofu ba léegi ndax dañuy laaj ndax sëñ Thierno ku ñu faj ci rab dañuy téye ci kër gi wala dañuy jox ay ñaan ñu dem di ko utiliser wala naka lay jëflante ak ñoom ndax day ñëw fii di leen fi téye ay quelques jours wala soit que dañuy jox li nga xam ne moom lay garab yi mu ñuy jox rek ñu dem seen kër toog ba wér. loolu jëru ko ndax nit boo ko dee faj bu dee la ngay def mën nga ko jërul nga di ko téye ndax kenn ku ci nekk maanaam boo ko indee sa kër indiwaat bu yàggee mën naa demee neneen maanaam li ngay def moom boo ko mënee da nga koy jox li nga koy jox mu dem toog maanaam moom mi rab yi nekk ci moom li ngay dindi ci moom su deñee moom moo lay wal boppam téléphone te témoignage yi moom moo koy defal boppam waaw ndax boo koy liggéey doo ko liggéey ngir moom kese da nga koy liggéey ngir ñeneen ñu la war a indi laatal ndaxte léegi jafe-jafe da ca xaw a bari da ngay liggéeyee nit benn yoon su jeexee jeex na su ko gisee baax na su ko gisul baax na man nag du may doxee noonu ndax dama lay faj ba par toppaat ci sa ginnaaw di la contrôler di la surveiller di xool ba xam yow man li ma la defal yaa ngi ciy gis sa boppam déet yàlla nag mi ngi may dimbali balaa ma lay woo di la laaj yaa may wol sa bopp te maa ngi nii nag moom koy laaxatu du ko wax. waaw maa ngi nii da koy laaxatu du ko wax mbokk yi ba tey xam naa dañuy continuer rek ci liggéey bi suñu Thierno ndax day yëngu ci wàllu ubbiku ndax fi nii bëri na jamono ji koo wax ne dama tëju wala sama loxo dafa bënn lu ma am mu dem yooyu ndax suñu Thierno da koy saafara. waaw loolu de am nañ ci saafara bu baax a baax a baax ndax ubbiku ak loxo bu bënn loo yor mu dem wala it ngay bëgg dara di xaar ba la nga ko soxlaa passé nga ci doo ko jot loolu it dañ koy saafara bu baax a baax ndax i tamit dafa bëri ci jamono ji waaye nag ni jamono ji toll ak ni nit ñi toll xëy na jëf ji danee tollul ndax léegi jamono ji mooy yàqu kenn gëmatul kenn waaye nag boo toogee fi nga toog di def li ngay def nit ñi ñooy jóge fa sori di la fekk si ndaxte fii yaakaar naa ñi fi ñëw bari na lool te yaakaar naa wóoma ci kenn koo ci jëflanteel keneen kooku mooy lay jàllaleel boppam. macha allah sëñ Thierno mu mel ni fii ñi fi ñëw bëri na ndax sëñ Thierno dafa am lim bu muy jël par jour wala moom day jël ba heure sàngam rek mu arrêté wala dafa am ay ticket yu muy joxe xam ne su matee rek day arrêté. waaw xam nga sëñ Cheikh naa maanaam nit bu ñëwee ci yow ne la yow laa yaakaar kooku war a wut àpp ndaxte liggéey bi dañ ci jaamu yàlla tey ji maam bu fekkente ne da ngay liggéeyal nit liggéey ba sa heure wàcc jot maanaam keneen ku gën a sonn ki nga doon faj léegi ñëw kooku mënoo ko seetaan loolu moo tax ñi mu mënoo jël benn heure naan fii la ñëw fii la ñu yem dañuy liggéey ba sonn rek wala guddi jot ñoo di wàcc waaye nag moom du ne fii la ñuy yem wala kii la ñuy faj wala duñ faj kii déedéet loolu duñ ko def ndax aajo dafa rëy te kii bàyyi ñëpp ñëw ci yow kooku da nga ko war a taxaw bu baax ba am ndam ci li nga bëgg. macha allah am na solo lool ndax yaakaar dafa xaw a diis kon ñoo ko dégg noo mbokk yi duñ jóg dina ko présenté muy Serigne Thierno borom xam-xam bu rëy bi te yaa te sell mu dëkk fii ci HLM 2 xam naa tamit day ñëw ci wàllum li nga xam ne moom mooy nopp
ndax wax dëgg yàlla fi muy jigéen ñu bëree bëri moom ñoo ëpp lu ñu koy soxlawoo ndax suñu Thierno day defar ay nopp wala déet. waaw nopp moom dañ koy liggéey bu baax a baax nopp dañ koy liggéey ndax jamono ji moom kenn ku ne xam na ne mel na noo xam ne boo góorgóorlu ci sa diggante ak sa borom kër wala yow nga góorgóorlu ci sa diggante ak sa soxna la koy yàq mën naa bari mën naa am ndax pakk-pakk dafa bari waaye noo bi nag dañ ca yor ay façon yu baree bari te it dañ koy liggéey ci suuf dañ koy liggéey it ci ndox dañ koy liggéey it maanaam loo xamante ni du jar sax ñu lay jox ngay lekk wala ngay naan loolu lay jox ngay takk la rek bu dee ko jigéen gee koy liggéeylu boo ko defee sa borom kër incha allah takk ko sa ndigg wala nga takk ko sa néeg fu mu mën a dem ci àdduna boo ko wooyee dina ñëw loolu moom du amul sax discuter di xaaral bu suba ma ñëw yooyu du ci am sa cadre lay diglu loo ko mën doxet loolu lay def. macha allah am na solo lool macha allah sëñ Thierno xam naa nag ñu ngi bàyyiloo xel bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suivre Soldat TV di leen ci wax nag ñu abonné waaw ndax site bi yéen ñu ne ko moom dañuy desee ak sëñ Thierno ba léegi ndax sëñ Thierno moom lu muy liggéey ci seet day liggéey wàllu xam-xam bu ñuul wala alxuraan lay liggéey moom. waaw xam nga xam-xam nag daa bëri te bokkul te bëri ay yoon yoo mën a jaar lool waaw xam-xam seet nu ma neex laa koy defee ndax mëne naa ko nu ne waaw seet moom nekk na loo xamante ni du ma ci sax xalaat boo ñëwee tey foo ma fekkee rek mën naa la faa seetal su la neexee mën naa laa seetal ci ndox su la neexee mën naa laa seetal ci suuf su la neexee mën naa laa seetal ci kurus su la neexee sax jur nga may wax dara fii nga toog ngay toog woo ma téléphone ma wax la li ne ci yow. macha allah xam naa sëñ Thierno naka lay wax ni ñi nga xamante ni ñoom bu ñu jégee dara duñ ko gëm ndax loolu moom am na ci lu mu leen wax ndax kuy def ko romb ngay di waaja dana ñëw ba dem te doo xam ni waaja ñëw na sëñ Thierno naka lay wax ñooñu lan lay wax ñooñu. waaw loolu nag dinaa ci wax ñaari paar yoo xam ne benn du ci bokk ak morom ji ndax léegi sëriñ dafa bari te bokkul. dëgg la ndaxte tey jii xam nga nit ki naan ñëw leen maaman boo fa demee rek mën na laa trompé waaye ki nga xamante ne dafa toog ba ñëw ne ko yow la ñu wóolu kooku bu defee yàlla dina ko ci defal ndam te léegi maanaam dañ koo jàppee lu yomb te yombut xam nga boo nee baatum ñaan rek maam tënk na lépp ndax ñaan moom yàlla lañ koy def mu doog laa may waaye nag dangay sabablu jànkonteeg sart yi nga xamante ni kuy ñaan loolu lay jànkonteel ba pare suñu borom doog la cay fekk si waaye nag leneen beneen bi ci des nag ci client yi laa koy wax ndaxte ku war a fay ñaar fukki junni jox ko 25000 kooku du la liggéeyal ndaxte loo gis lu nekk dafa am nuñ koy liggéeyee tey jii doo bëgg a tukki war a weexal 200000 joxe 25000 kooku bu la ne dinaa la ñaanal tamit waxul lu am loolu mooy tax nag ku nekk naan sëriñ amatut wala sëriñ bi damaa nax wala sëriñ bi naxul fekk na naxu la nga bëgg da nga koo fayut lu ni toll moo taxit mu defal la nga tollool moo tax yow boo gisul wax naan kii xamu dara te fekk na xam na dara waaw loolu it maa ngi koy bàyyiloo suñu mbokki clients yi di ñëpp nag ñu ngi koy bàyyi xel waaye sama mbokki sëriñ yi nag maa leen xamal ne leen liggéey bi ci lañ mën a jaamoo yàlla ci lañ mën a defee tamit lu baax ndaxte ji nit day ñëw ci man du yor dara ne ma jaama tax a jóg ma jël sama xaalis def ko ci moom faj ko ba mu wér waaye nag su ma ko fajee ba mu wér maanaam jamono jo ko jàpp su ko bàyyee sama xol dina sedd defar naa ko fi ay nit ba tàyyee macha allah am na solo loolu ndax suñu Thierno dina jëflante ak ay nit ba pare defal li lañ bëgg ba pare ñooñu tourné seen kàddu la ñu waxoon ak suñu Thierno di ko bañ a def ndax loolu mi ngi am ci client yi wala yow loolu su borom na toogu la ko. waaw bari na ci am na ci côté boo xam ni danaan la defal ma gis yow tamit su boobaa da ngay bëgg kii rek mu gis li mu wax ba day tax du la fay lu ko jar avance la lay jox téye li ci ëpp su gisee suur bi mu la njëkk a wooyee ne la gis naa li nga ma wax boo ko waatee doo ko jot loolu moom li ma ci nax ci àll bi comme suuf si la toll waaye nag moo tax man bu dee wàllum liggéey lu ci ëpp léegi sama kër laa koy def su ma la wooyee nga indi jafe-jafe ma dindi ko su ma ko dindi danga may wone ma dañ na man la danga maa fayul woon maa ko dindi loolu ma du ma ci nëbbatu moom waaw loolu moom moo ful la ndax am na loo xam ne képp koo xam ne nekk nga ci mbir bëgg nga ca dara ndax suñu Thierno day yëngu ci bayre ak yu demee noonu comme wàllu bu dee bayre nag dafa bëri ay façon ñenn njaay lañ koy def ñenn ñi dañoo bëgg aw tur ba tey kii ni mu liggéey ñi jàng la ñuy def ndax di nga am ay yu mel noonu dina saafaral seen i jàngoro wala loolu moom suñu Thierno yëngatu ci waaw bayre comme ni nga ko waxee léegi dafa bëri ay façon te bokkul am na ñoo xamante ni bayre njaay lan lay liggéeyloo am na ñoo xamante ne bayre ci seen jëmm pour fu ñu dem ñu ràññee lañ xam ni kii ñëw na am na ñoo xamante ni dañuy bëgg bayre ci seen wàllu liggéey fu nekk maanaam fa ñuy liggéey ñu respecté leen teg leen ca kaw loolu it dañ ciy liggéey yu am solo ndax kenn ku ci nekk boo ñëwee ci ñun ak bayre ba nga bëgg loolu noonu lañ la koy liggéeyee bu dee jaay nga bëgg bayre njaay lañ la koy defal waaye nag boo ñëwee ci ñun ne bayre kese
dina la laabiri ci suñu xelum bopp ne leen ndax bayre ànd ak kaaraange tey jii yaa ngi dégg nit ba yàgg déggatoo ko moom jafe-jafe dafa am bayre te amul kaaraange waaw sëriñ su bëri na léegi da nga naan bayre ñu liggéeyal la bayre te fekk na jàpp ne baax na te fekk ne lor nan la waaye nag suñu la defaree bayre man nag kaaraange fii ba ilaa yow mi diine dañ lay dégg. macha allah am na solo lool xam naa ci kaaraange googu la ñuy des ndax sëñ Thierno ndax bëri na sëriñ soo xam ne dañuy wax ne su la joxee nangam doo dugg kaso soo defee nangam doo def nangam ndax sëñ Thierno di liggéey ci xeetu gàllaaj yooyu comme ndomb yi nga xam ne maam daal wàllum sécurité lañ ko mën a tuddee. waaw loolu ñaari façon la dañ ciy liggéey ci ñaari côté waaw ndaxte nit ki ñëw ci yow nee na damaa bëgg nga aar ma ba du ma dugg kaso tey ji am na ci ñoo xamante ne day ca la ne mënuñoo ñàkk ba ñu dugg kaso ca la ñuy dox mënuñoo ñàkk ba ñu dugg kaso waaye tamit am na lu ñuy liggéey loo xamante bis buñ la ko joxee fii ba ilaa yu mi din doo dugg kaso te képp ku dugg kaso soo ko doon jëli boo ko yoree boo ko ŋaabee da ngay ànd ak moom incha allah. macha allah loolu am na solo kon mbokk yi yéen a ko déggandoo ñu leen koy bàyyiloo xel saa su ne muy Serigne Thierno borom xam-xam bu yaata bi borom mos xam waaw mu dëkk fii ci asalem 2 xam naa nag egsi nañ ci cëppaandaw émission bi xam naa dañuy bàyyi Serigne Thierno rek moom mu waxtaan gën a yaatal nag gën a wax leen moom mooy kan ñu déglu ko bu baax Serigne Thierno. waaw Serigne Thierno Seck de mooy ndongalu xeebule rek ndax wax dëgg yàlla ñun moom ay ndongalan yoo xam ne ñu ngi fii ci Touba asalem 2 di fi liggéeyal suñ Touba itamit liggéey bi nag wax dëgg yàlla tëbuñu itam def ko maanaam xam-xam bi yàgg na ci ñun waaye nag danoo xaar ba sunu rawxaanu néeg nday tànn ñu ñu doog ci ànd ñu doog koo def waaye ñun liiru nekkutoon suñu liggéey waaye dañoo xamal ne dañoo bokk ci ñu ko war a def te suñ ko defut it mën nañoo amee jafe-jafe loolu moo waral ñu soobu ci soobu gën ci soobu ngir dimbale jaam ñi tax ñu soobu ci macha allah ba tey xam naa da am na laaj bu ñu bëgg a dugal muy Serigne Thierno ndax dafa am équipe bu koy liggéeyal wala liggéey bi moom kese rek la. waaw liggéey bi nag maanaam bu fekkente ne wàllum équipe ay cag-cag laa ci am cag-cag yoo xam ne ñooy livré ji waaye may liggéey bi nga xam ne maa koy liggéeyal sama bopp jox leen ñu livré ji moom loolu mooy seen rôle waaye may liggéey bi ba mu àgg jox leen ko ñu yóbbu ko bu dee Dakar la nag moom am na ay alo Dakar yoo xam te ne ñoo ñëw ba fi jël ko yóbbu. kon mbokk yi ginnaaw buñ leen nuyoowaatee xam naa egsi nañ ci cappaandawu émission bi di leen sant bu baax a baax di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen bàyyi xel Soldar TV di wax nag na ko ñëpp bàyyi xel tey abonné waaw ñuy abonné tey aimé tey partagé xam naa dañuy wax Serigne Thierno kon mu tàggatoo rek ak mbokk yi ba beneen incha allah rabbi. waaw di leen sant bu baax ci taxawaay bi di leen ñaanal suñu borom yokku leen bu baax a baax ndax li yombul ndax yitte yi bari na tojut amul wax dëgg yàlla it li nga xamante ni maanaam moom ngeen bàyyi ba ñëw fii yàlla dogal ñu ànd liggéey bi incha allahu rabbi li ngeen xam ni ànd ngeen ak koo xamante ni suñ borom dimbali na ko te suñ borom may na ko te incha allahu rabbi dinaa leen jàpp ci ba nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi xool Soldar TV mu nekk télé mu nekk site bi nga xamante ni mooy gën a kawe kenn du ngeen ko ñee te it kenn du ngeen dem di jéggaani dara nit day ñëw ci yéen di jël si waaye yéen du ngeen dem ci kenn di jéggaani dara loolu moom incha allah rabbi dinañ ci def suñu kéemtulaay kattan te addiyee suñu Tuubaa lañ koy def. macha allah Serigne Thierno mbokk yi kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen sant di leen gërëm xam naa nag di leen jox dig daje beneen jamono beneen émission incha allah rabbi jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna